bismillah kon ñu fàttali ne ba tey rek ñu ci téere bi nga xam ne mooy maxaaliqul niiraan wa mafatihul jinaan di téere boo xam ne moom it Cheikh Ahmadou Bamba moo ko def mu jëm ci tasawuf di jubbanti doomu aadama di ko teg ci ay yoon wa jëm ci suñu borom subhanahu wa taala di téere boo xam ne bu ko toppee te jëfee ko rek mu leeral xelam seetal xolam dundal ruuxam jégeel ko suñu borom subhanahu wa taala ñu toll ci suñu bindu ñaareel sëriñ bi di wax ne man talabal wusula lil jalili falyatasim bi sunnati rasuli bi an yulasima mutian la yamil fi zahirin wa batinin an sabil su ko defee yaquduhu bil ilmi wal ibada kama yurabbihi bi tarkil aada wax na dëgg sëñ bi nee na man képp koo xam ne talaba sàkku na al wusula ak àgg lil jalili ñel aji màgg ji muy sun borom subhanahu wa taala fal ya'tasim na ngoy bi sunnati rasuli ci sunna si yonent bi alayhi salaatu wasalaam suñ bi nee na képp koo xam ne dafa bëgg egg ci yàlla la jàpp ci sunna si yonent bi alayhi salaatu wasalaam ndax mooy yoonu yàlla wi nga xam ne ci nga mën a jaar ngir egg ci sa boroom Cheikh Ahmadou Bamba mi nga xam ne moo def téere bii rek doy na tegtal ci loolu ndax wax na ko nee na bi mu ne bërët ci boroomam ci la jëmoon waaye sunu boroom subhanahu wa taala moo ko tegtal yonent bi wax ko ne moom mooy buntam mu wëlbati ko jaar ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam ba yonent bi eggale ko ci boroomam wax na ko ca paside yi wax ne dallani allahu ala muhammadin waxaadani muhammadin li samadi mooy yàlla ci boppam moo ma tegtal yonent bi itam wommat ma yóbbu ma ci sama boroom waxaat na ko ci geneen anam ci boo xam ne baat yi rek la soppi waaye maanaa mi menn la muy dallani allahu ala xayril wara waxaadani xayril wara lisil wara te loolu mooy rek yàlla ci boppam moo ma tegtal ki nga xam ne mooy xayrul wara moo gën ci mbindeefi yàlla yi mu yonent bi kooku gën ci mbindeefi suñu borom yi di yonent bi wommat ma yóbbu ma ci yàlla mi nga xam ne moom it mooy borom mbindeefi ba demee ci téeram boobu muy wax Munawwirus Sudur it ci njëlbeen ga bayit moom ci njëkk a wax rek loolu la ca firndeel qaala li wajhillahi abdullahi xadimu man awsalahu lillahi nee na ka wax mooy koo xam ne day wax rek ngir yàlla tey jaamu bi yàlla daan ne di liggéeykatu yonent bi nga xam ne moo ko eggale ci boromam kon leer na ne ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam la jaar ba jokk ci diggante ak borom subhanahu wa taala egg ci suñu borom nag subhanahu wa taala mooy li nga xam ne fii ñu toll nii li ëpp ci doomu aadama yi daanaka seen xel daf koo nanguwul ba waxee tudd egg ci yàlla sax daf leen di jaaxal lool ba mel ni nit da koo mën a tuta def wala yoon woowu daa amatul te yoonu yàlla jamono bu nekk rek dana di nekk ci kaw suuf yoon yoo xam ne ku ci jaar dem ci sa borom dafa tolloog léeg-léeg jamono yàqu ba nëbb ci nit ñi ba dootuñ ko mën a gis comme ni sëriñ doon waxe léegi ci ginnaaw naan la yonent bi nekkoon dafa nëbb ci nit ñi ngir réer gu bari sëriñ Tuubaa itam nee na wa baabullahi lam yakun murtaja buntu suñ borom tëjuwul dafa tolloog léeg-léeg nit ñi duñ ko itte woo xam suñ borom nëbb leen ko ngir du seen yitte waaye jamono bu nekk rek buntu yërmande suñ borom dana am ci kaw suuf boo xam ne ñi yàlla yitteel buñ ci jaaree dem ci seen borom am na itam ñoo xam ne li tax ñuy wedd mbirum egg ci suñ borom ni ñu ko jàppe mooy tax mëntuñoo xam ku ko def ak ku ko deful
ndax li ëpp ci liñ jàppe nit yàlla yi rek mooy ñi nga xam ne daanaka boo leen xoolee da ngay gis ne dañoo wéradi ku la gën a nangoo tilim gën laa nangoo bàyyeendi ko am nu mel rek ñaare léegi kooku lañ gën a mën a jàpp ne mooy ki gën a egg ci suñu borom wala moo ko jege te bari na ci loo xam ne ak wéradi rek lay doon dafa tolloog nit lépp lu mu nekk ba wéradi dab ko ca rek loola day jeexital ci moom te bari na ñoo xam ne dëgg la dañoo jaaroon ci yoonu yàlla ba ak wéradi dab leen ci su ko defee nag nit ñi ñàkk xam ñoom loola ak egg lañ koy far jàppe waaw déedéet sa nga léegi nit ku wax waxinu mel naan diw moom daa egg moom léegi waroon na ñoo xam fi mu egg fan la egg li ëpp ci nit ñi nag ci wéradi rek lañu egg ndax yoonu yàlla mooy loo xam ne boo ci jaar faawu des la cay teg kenn du ko làmbatu gi nag mooy indi yu baree bare di ci gaar doomu aadama ba tàqale ko xelam su ko defee muy jëbbute ci wàllu yàlla ñuy defe nekk egg ci yàlla la te fekk wax dëgg dafa wéradi rek ndax dem ci suñu borom subhaanahu wa taala mbir la moo xam ne alquran ci boppam moo njëkk leeral ne ki ko bëgg a def day wut wasila wattaqoo ilayhil wasila mooy wut koo xam ne dana la mën a jokkaleeg sa borom subhaanahu wa taala loolu mënta ñàkk lu bari ñi nga xam ne xër ci suñu borom rek taxoon nañu nuuru ci wàllu jaamu yàlla ak saabal yàlla ak azkaar yeeg yooyu ñu bari jinne yi gàttanu leen réeral leen ñenn ñi dem ba ay mbir ubbi ko ci ñoom yéen attanu tàqale leen ak seen xel ñuy waxtu nit ñi daal defe ne dañoo egg ci suñu borom te fekk wéradi rek lañu def nit ñi nag noonu ñu jàppee egg ci yàlla ba defe ne ñooy ñu egg ci suñu borom moo tax mënuñoo xàmme léegi ku egg ci yàlla ak ku eggul ci yàlla ba yóbbee leen sax daanaka am na ci ñoo xam ne gëmuñ loolu maanaam gëmuñ ne sax loolu nit mën a def la ndax jëmmi egg ci yàlla sax lañu njëkk laaj mooy lan noonu ñu koy jàppee nag mooy tax ñuy jàpp ne moom mënta nekk waaye dafa waroon a jaadu nit ñi leeral xam ne ni dem ci suñu borom subhaanahu wa taala du mbirum naaw maanaam du loo xam ne ki day jékki-jékki rek ne mes ñu ne gisatuñ ko fu mu jëm dem na ci boromam déedéet nit ki jógul jëm fenn bizaatihi ci jëmmam jógul jëm fenn bu jëmee ci boromam tam jëmmam maanaam moom demul fenn dem ci suñu borom subhaanahu wa taala demu xel la ak xol ak li nga xam ne tam mooy ruux wet googu la féete moo tax da ngay am wasila mooy sayxu boo xam ne moo lay teg ci yoon woowu sayxu boobu it day fekk mu xam ko fam la yóbbit day fekk mu ne fa xam ko man la caa jaarale ba jokkale sa diggante ak sa borom subhaanahu wa taala loolu jokkale xel lay doon ak xol ak dundug ruux waaye tekkiwul ne nga dem ci yàlla mooy jóg dem ci suñu borom ci say tànk baa ci say laaf loolu bindoowul noonu loolu mbir la moo xam ne suñu borom ci boppam mu ubbi yoon woowu suñu borom mu ubbi yoon wi jëm ci boppam jaarale ko ci li nga xam ne moom la ñu yor muy alquran ak asmaa'u mi mooy li nga xam ne ci la gaa yàlla yi di jaarale nit yàlla yi ngir yóbbu leen ci seen borom subhaanahu wa taala ndax loolu mooy li nga xam ne mooy mën a leeral sam xel mën a setal sab xol mën a dundal sa ruu mën a ubbi sa bunti kaw te ci sa bunti suuf ngir nga mën a dem ci suñu borom kon mbirum xel la ak xol ak ruu waaye du mbirum rek jëmm joo xam ne moom moo jóg jëm fenn moo tax ñi nga xam ne ñooy woman nit ci yoon yàlla ay sart lañ lay jox nga am ci ndigal te dañ koy tàmbale yow ci dénk la nga fonk set ak laab ndax tur yàlla wi lay bëgg a jox nga war a taqoo moom di ko sikkar ak alquran ji ngay jàng yooyu yëpp daa laaj nga taqoo set ak laab set nag mooy nga sangu ba set sa yére set fi ngay jaamu yàlla itam set laab nag mooy mu bañ a am sobe ci genn wet ndax set ak laab ba tey bokkuñu soo amee woon janaba daal di dem sangu rek te yéene woo ci janaba set ngay def waaye kon ba tey laaboo faaw nga yéene innamal a'maalu binniyaati soo waroon a jàpp dem jàngu rek te yéene woo ci njàppit kon ba tey set nga def waaye laaboo kon set ak laab bokkuñu waaye ñaar yëpp rek lañ lay dénk nga taxoo set ak laab ci sa jëmm ci sa yére ci béréb yi ngay jaamoo yàlla ñu jël ndigali suñ borom yi yeesalaat ko ci yow yeesalu ko fàttali muy julli juróom yi dénkaat la ko bu baax nga ciy góorgóorlu te di ko def ci seen waxtu
bu ci nekk nga boole ko la nga xam ne moom la àndal ci ay nawaafil bala ngay julli tisbaar dawal ñeenti raaka boo jullee tisbaar ba noppi def ko bala ngay julli takkusaan nga dawal ginnaaw timis nga naafile ginnaaw gee nga naafile boole ko dugg alquran booy jàng ak la nga xam ne dañ ko yëkkati ci tur yàlla dénk la ko jox la ko mu nekk ndigal ci yow ci ndigalul suñu borom nga di ci sàbbal sa borom subhanahu wa taala ci lim yéen la ko digale ak ca waxtu yéen la ko def loo te def nga it nga koy def ngir jëmmi yàlla nga xam ne la ñuy soxla ci yow mooy meññetum tur wa moom lañ bëgg mu dikkal la ndax noonu ko Sëriñ Tuubaa doon leeral rek ci Masaalikul Jinaan di wax ne tur yàlla yi dañoo am li ñuy wax ay fawaid am li ñuy wax asrar am li ñuy wax samar wal kullu minhunna laha fawaidun waxaat wal kullu minhunna laha asrarun wax na it wal kullu minha qad bada laha samar tur yàlla yi dafa am lu ñuy wax ay fawaid mooy ay njariñ loolu mi ngi mel ne nga am aajo dem sikkar ko ñaan yàlla mu faj sa aajo loolu mooy fawaid yi ak yu ni mel la nga xam ne mooy asrar nag te bu may wax asrar piir moo tax may wax waaye waxuma rek njabarkat yi nekk nii bari na ñooy gis ñu yor ay téere ki këyit yëpp ak i tur yàlla te tiwul sax dañuy njabar rek asrar bu set boo xam ne alquran la ak tur yàlla duy talsam du lenn lu set wicc la te tege ci yoon wuñ xam loolu laa jubli ci asrar nga xam ne am na wet yuñ koy jaar ba suñ borom may leen ci tur yooyu ci dun defin wa ñu mën cee xam loo xam ne ke deful nañ def xamu ko wala mënu ko yàlla mën na leen caawan ay man-man wala xam-xam loolu mooy asrar li nga xam ne mooy samar muy meññet nag mooy li ëpp solo mooy li nga xam ne moom moo lay tax a dem ci sa borom mooy tur wi da nga koy def ngir jëmmi suñu borom subhanahu wa taala nga xam ne meññet mi nga soxla mooy leer gi nga xam ne moom la tur wi làmboo nga xam ne soro ci boppam daf ciy dund mel ne kaas buñ teg fii nga jël ko naan ko ba mu jeex tàkk nga xam ne tur wi da nga ko sikkar ba leeri tur wi day fees dell ci yow dundal soro dund goo xam ne yooyu mooy yi nga xam ne mooy mën a ubbi soro ci digganteem ak sa borom subhanahu wa taala su ko defee nag ñi jëm ci yàlla ñoom duñ la topploo maanaam li ñuy wax fawaid yi wala asraar yi ñoom dañ lay bëgg nga wut meññet soo ko misaalee ci garab day mel ne koo xam ne daa ñëw rek ne man damaa soxla ci xob yi kooku nga rocc ci jox ko itteem bariwut mooy ki nga xam ne dafa jël tur yàlla ngir daa am aajo war koo sikkar ngir ñaan yàlla faj aajoom bu noppee mu delloo ko fee dellu ci yitteem ki nga xam ne bi mu dikkee ci garab gi it moom ne daa bëgg ci car yi bant yu dijj yoo xam ne dana ci mën a ràbb gong gum tëdd ba bang bu mu toog kooku mooy kii wut asraar ba tey yitteem bariwut waaye yow nag da ngaa ñëw ne meññet mi nga soxla muy da nga koy def rek ngir jëmmi suñu borom subhanahu wa taala defoo ko ngir benn aaji àdduna defoo ko ngir lu la yàlla di wan lu mu mënut keneen baalum la xamal baalum la manal te mënalu ko keneen yow da nga koy def rek li wacci lee taala ngir bàkk sa borom subhanahu wa taala ci jaamu ko ak sàbbal kooku mooy ki nga xam ne meññet la soxla kooku mooy ki nga xam ne moom la leeri tur wi di ubbiku ci moom ruuxam jël ci lim soxla jëm yàlla rek moo tax mu di ko def te kooku suñu borom bu demee ba di ko jox tam garab gi yëpp la koy jox dana ko jox fawaid di jox ko asraar doonte taxu ko woon a jóg meññeen mi ko taxoon a jóg dana ko am te dana am léppi garab gi kon nit yàlla yi tur yi lay zikkarloo itam di la ci jaarloo ngir nga dem ci suñu borom dañ la koy jox nga def ko ngir jëmmi suñu borom loolu mooy tax mu mën la andil leeru xel mën la andil setu xol mën la andil dundu gu ruux sa bunti kaw ubbi ku muy sa digganteeg sa borom boole ga nga ko booleeg mujahada ci sa bakkan ci moytu tere yàlla yi ak góorgóorlu tam dana tëj sa bunti suuf ba sa tëj sa digganteeg saytaane itam ak adduna ak bànneex ak bakkan yoon woowu mooy yoon wi nga xam ne mooy yoonu yàlla bu ko defee ne xel mi day soppi ko ci ay xalaat ngay tàmbali di xalaate na neen nu bokkut ak na nga doon xalaate démb ak bërki démb soppi ko xol bi tam soppi ko ci ay bëgg-bëgg ruug itam daal di dund ruug yi mooy li nga xam ne bu dundee ci ngay tàmbali di yëg sa borom subhanahu wa taala ndax li ñuy wax egg ci yàlla ak xam yàlla ak yooyu yëpp rek appareil boobu ñuy wax ruu moom moo ko jagoo te yooyu mënu cee def dara te dundul moo tax il faut nga dundal ko ruu lu sell lu set la saa boo ko dundalee ba mu dund rek xam-xami démbam man-mani démbam lépp day dellu si ci moom te digganteem ak boromam itam soobaa dafay daal di tijji ko
su ko defee nag jaamu gi ngay jaamu suñu borom nag mooy yóbbu sam xel ci xalaat yàlla ndax baat bi nga tey di ko tudd loolu mooy ab zikru da lay fàttale sa borom sa xel mi ciy xalaat day tax xol bi jàpp ko ruug itam daf ciy dund yoon woowu ci la ñuy jaarale nit ba xelam mi yàlla dootu ci jóg xolam bi yàllaa koy fees dell ci bëgg cërim itam dana ko tàggat ci jëfal yàlla ruuxam gi di dund ci suñu borom subhanahu wa taala foofu lay jaare ba léppam yàlla rek lay doon subaa nag loolu mooy doon ak eggam ci suñu borom subhanahu wa taala dara du xutul diggante ak borom kon noonu rek ci misaal bu ma ko jubloo tënk loolu mooy yoon wi nit di jaaral nit ba jokkale ko borom umpale gi nit ñi umpale nag dem anam googu mooy tax ñu jàpp ne lu mënatuta am la waaye lu sax la lu am la lu wér la léegi nag lu bari itam ci nit ñi itam bokk na ci anam yi nga xam ne dana tax ñu sikk ko mooy xañ na dañuy wax ne ñoom am nañ sëriñ te xañ na bañ amee sëriñ ba tey itam taxul ñu nemm ko ci seen bopp luy nuru daal seen diggante ak seen borom mi ngi ubbi ko su ko defee loolu dana di am waaye ñu ci bari dañoo war a xam ne wax dëgg dañoo jokk rek waaye jaayanti woon dañoo jokk daal lañ def jokk la waaye jaayanti woon wala su fekkee dañoo jaayante it jaayanti wuñ ak koo xam ne mat na ndax sayxu bi itam day mat lim doon maanaam sayxu bi day mat lim doon murit bi itam matum murit dem door a mën a am bu fekkee bëgg nga yàlla lool doon murit piir bu bëgg sa borom te amoo sayxu bu mat sayxu itam doo dem fenn Sëñ Tuubaa wax na ko ku jokk ci ku egg da nga egg waaye ku jokk ci ku demul fenn wax dëgg doo mën a dem fenn man tawassala bi waasilin wasan la wax ku jokk ci ku jokk rek mën a jokk waaye ku jokk ci safaanab ku mel noonu nag moom it fasal rek du dem fenn wax dëgg yàlla su fekkoon it murit bi sayxu bi mat na lim doon sëkk waaye murit bi moo matul am murit bëgg googu muy woote ci yàlla dadul dëgg ci moom ba tey du mën a dem fenn yàlla doo ci mënee su ca yóbbu ku ci ku amul bëggu dem ca ki amul iraada kenn mënu koo jokkale ak borom kon faawu sayxu bi matub sayxu taalibe bi di murit bi itam matub taalibe dem door a mën a am mbir yi nag dafa séddalikoo ci ñett mbir dafa am lu ñuy wax jëmmi jébbalu am lu ñuy wax jaayante am lu ñuy tudd itam jokk jébbul nag mooy li nga xam ne jaam bi boroom la koy jëflanteel yàlla mooy ki ngay jébbal sa bopp mooy sa borom subhanahu wa taala yàlla rek la nit di jébbal boppam li ñuy wax sayxu bi nga xam ne nag moo dox sa diggante ak sa borom subhanahu wa taala su ko defee jëmmi jaayante nag mooy li nga xam ne moom ngay def ak sayxu bi nga xam ne mat na lim doon mooy taalib ak matlub rek dafa am taalib bi dafa am lu muy sàkku ci borom subhanahu wa taala matlub mooy ki nga xam ne moom la ñuy sàkku ci moom day fekk li ñuy sàkku ci moom mu xam ne mate na ko mu xam ne li aajoom mënal na ko ci kaw bu ko déggalee su ko defee foofu la jaayante nekk ku bàyyi xel Cheikh Ibrahima Fall bi muy dajeeg Serigne Touba nañu waxante ak na mu jaayante ci moom ku ko xam-xam ne loola mooy jaayante nga xam ne faaw taalibe bi nangul sëriñ bi ci nangoo jëfe lépp lu mu ko digal ak bàyyi lépp loo xam ne daf ko koo tere mu nangul ko loolu xam ne lépp luy ndigal lu bàyyi ko ci sëriñ bi da ci taxaw ci def ko bu dee lu mu ko tere daf koy bàyyi sëriñ bi it wan ko ne ñu nit duñ la digal lenn lu la sa borom digalut duñ la tere lenn lu la sa borom terewut te te nga nangoo jëfe samay ndigal nangoo bàyyi samay tere it mooy yoon wi may jaar ngir dem ak yow ci suñu borom subhanahu wa taala looloo tax sëriñ bi boo ko xoolee mu wax ne ki bëgg a egg ci yàlla faaw mu jàpp ci sunna si yonent bi alayhi salaatu wasalaam waaye faaw itam mu àndante ko sayxu boo xam ne ku mat lay doon loolu mooy bi an yulazima mutian la yamil fi zahirin wa batini an sabil mooy bi an yulazima ci mu taqoog nag mutian aji topp yàlla joo xam ne laa yamilu di jéng fi zahirin ci zahir wa batin ak ci batin an sabili wala si yoon wa mais day laaj mu àndante ko koo xam ne ku jub lay doon ci zahir ak ci batin mooy sayxu bu mat boo xam ne bu ko digalutoon terewu ko sax su ko royee rek mel na war a mel koo xam ne boo ko dundoon ak moom di roy ay jëfam képp mën a defaru donte waxut ak yow ndax mooy koo xam ne day mat ci zahir mat ci baatin
du dox doxinu saahir woo xam ne day ñàkk méngoog sariya ba noppi di ko wutal aw lay day nekk koo xam ne laa yamilu du jeng fi zahirin ci zahir wa baatin ak ci baatin xani sabili wala si yoon la ku mel noonu nee na moom ngay mën a am mu mën laa womat ci sa borom subhanahu wa taala moo tax ma ne bu amee ku mel noonu yaquduhu dana ko womat bil ilmi ci xam-xam bu wér wal ibadati ak jaamu yàlla lu sell kama yu rabbihi ni nga xam ne ni la koy tarbiya bi tarkil aada ci bàyyi aadaat yi muy bàyyi lépp loo xam ne lu mu tàmmoon la te wërta tëddi noonu kon nee na kooku moom mooy sayxu bu mat boo ko amee dal la womat ci jaamu yàlla ak xam-xam ba ubbi sa digganteeg sa borom subhanahu wa taala ubbi sa bunti kaw mu ubbi sa digganteeg sa borom soru tëj tam sa bunti suuf mooy dox sa digganteeg saytaane ak bakkan ak bànneex ak àddina ba nga mën a nekk koo xam ne sa xel day dëkk ci xalaat suñu borom subhanahu wa taala kawnu bi ubbi ko ci yow li nga gis lépp di la fàttali suñu borom sa xol bi tam laab koo xam ne yu bari dañ ci def ci man di wàcc fi roog itam dund goo xam ne fu mu toll rek mi ngi yëg màggug suñu borom subhanahu wa taala su boobaa dara doxatul sa digganteeg sa borom kon loolu mooy ci gàttal yoon wi nga xam ne ci leen ki jaar su fekkee bëgg naa egg ci yàlla moo tax sëriñ bi ne man talabal wusula lil jalili fal ya'tasim bi sunnati rasuli ki bëgg a egg ci yàlla la mooy ci sunna si yonent bi alayhi salaatu wasalaam te mooy am njàngaleem akum dundam waaye nag bi an yulaasima muti'an laa yamil loolu mooy sayqu mënta ñàkk ci mu taqoog nag koo xam ne du jeng fi zahirin wa batin an sabil looloy tax yaquduhu bil ilmi wal ibada kama yurabbihi bi tarkil aada insha allahu taala buñ ci dellusiwaatee rek gën koo leeral ak yéen bu baax a baax